dalal ak jàmm ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu bu fekkee defagoo ko activer cloche notification bi dana yombal vidéo buñ dugal nga am ko. bi mu jébbaloo nag nekk fa di muritu da daal di delluwaat sax muy dem jëli ay bagaasam fekk na bi muy ñëw andaale wu doon ay bagaasam waaye nag ci la daal di dellu jëli ay bagaasam nekk ko fee ci borom daaru al muritu nekk fa di tarbiyewu li nga xam ne noonu la ko mag ñi daan defee yàlla doogale itam mu dégg ñenn ci ay bokkam ñu dëkk waa ci jëmmoy di ko jëw boo xam ne dañoo jàpp ne ñàkk a mën alxuraan moo waral mu ñëw di murit ndax dañ doon wax ne fii moom muritu xewu fi waaw bi mu déggee loolu nag ci daal di ñëw ci maam Cerno borom daaru leen dama bëggoon nga may ma delluwaat jëmmoy soo fa demee ba bind fa kaamil ba ñu xam ne mokkal na alxuraan door a ñëwaat waaw daan na ko nga may ma dem jëmmoy su nga demee ba bind fa kaamil ndax la mu déggoon mbokkam yi di ko wax rek ngir mu wan leen ne man kat mokkal naa alxuraan bind naa kaamil moo nekk nii lii mooy seede waaye ba nga ko waxee loolu moom Thierno da ko ciibtu daan na ko yaa ñàkk fayda daan na ko xanaa boo mokkul doon alxuraan sax mën nañ la ko defal ba mu mel nu gën niñ ko mënee rawatina bi nga ko mënee ba noppi loolu la ko borom daara wax xanaa boo ko mokkul doon sax mën nañ la ko defal ba mu mel nu gën ni ko mënee daan na ko xanaa xamoo ne bëri na ba naan la kaay ma yend la ko wax koo xam ne maanaam bëgg a xam leenoon ci sa ndab rek a tax mu naan la kaay ma yend la waaw loolu la mu ko cee junjee mooy ña koy wax lu mel noona la mu am te ñoom amuñu ko te xamuñu la mu am itam loolee moo tax ñu koy wax loola waaye maanaam amuñu jenn intérêt ci wax jooju ñu koy wax loola loolu nag digite ju rëy la joo xam ne sëñ Balla Gaye Mbarakan teel na ko am teel a doon koo xam ne ku teel a bëgg lu baax la teel koo xent tam jaraloon ko lu bëree bëri li teg te ne lu ko jaraloon lu bëree bëri la jóge fu mel ni jëm mooy dox ba àgg Mbàkke Kajoor loolu lépp yitte la ngir lan maanaam mën a jébbalu ci ak Cheikhul Khadim waaye nag bi mu demee ci borom Daaru Muxti nga xam ne moom la ko borom tabaaraka wa taala booleel mu yem foofa loolu it la may tegtale bokk na ci ne ndeke borom Daaru Muxti moom la ko yàlla booleel mu war a mottale foofu itam ab liggéeyam li nga xam ne yàlla dogal na sëñ Balla Gaye Mbarakan nekk foofu di muritu ba ci atum 1914 xanaa amoon na guerre bi ci amoon bi ñu la wax 14-18 bi mu amee yàlla dogal France di laaj ay soldats yoo xam ne dañuy dem France ngir maanaam jàppale leen ci xeex bi daal di koy wax Cheikhul Khadim am ku jógee Njaarim daal di ñëw wax ko maam Thierno ko tubaab bi day laaj na ay soldats yoo xam ne wax nañ ne bu fekkee Cheikhul Khadim jox na ko ay soldats yi falillahi alhamd waaye bu fekkee jox ko ay soldats yi dana jël Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamadul Fadel wa xayru ak ñeneen ñu bëree bëri ba tudd ci sax njabootu borom Daaru Muxti mel ne Cheikh Abdul Xuddus sëñ Modou Habib yu mel noonu wax nañ ñu bëri ci ñoom kenn ku nekk amoon na koo xam ne moo leen solal seen mbubb moo xam ne moo leen di demal mel ne sëñ Modou Awa Balla wax nañ ne sëñ Modou dem Jóob moo ko solal am mbubbam muy mbubb mu war koo demal ca guerre ba mel ne sëñ Modou Habib ku sant Jaxate moo ko solal am mbubbam war koo demal ca guerre bu beer ba nga xam ne lépp am na nag borom daaru jóge fii ci Daaru Muxti dem jaade dem ci Cheikhul Khadim ba mi dem daa dajale bokki daara ji yëpp muy dong yëpp ne leen maa ngi dem de ci sama mag ju baax ja waaw di seet ñoom daa ne su ma demee de lu ma wax danaa ko def yéen nag xaw ma ba xam lu ma leen wax da ngeen ko defam déet waaye man de su ma demee lu ma wax danaa ko def nee na jamono yoo fekk ne boobu juróom-ñaari daaraa nga fi juróom-ñaari daara yooyu daara ji nekk fanweeri nit fi ne bokk bale muy ñaar téeméeri nit ak fukk ngi 210 personnes nee na booba mu leen ko waxee ñu yàlla di yoxalu mu ne leen du noonu de du noonu daal leen dajale ñoom ñëpp mu ne leen maa ngi dem ba mu demee daal di dem ci Cheikhul Khadim daal di ko jox mission boobu yàlla dogal bi mu ñëwee ñu wax ne képp koo xam ne am nga mag maanaam man nga daal di dem bàyyi fi sa mag léegi nag moom bi muy dem ci boppam
moom sëñ Balla Gaye Mbaraka maanaam ñenn ci ay bokkam dañ ko doon wax ne ko dem guerre de du lenn lu may deewi rek te deewi ku ne mën na ko def kër baayam loolu lañ ko doon wax dem guerre moom deewi rek la deewi ku ne mën na ko def kër baayam nee na bi mu xëccoo ba dem fekk ne yàlla dogal na bi mu demee ginnaaw bi suñu borom yàlla wuutal na fi mbas muy feebar boo xam ne ñu bari ci bokkam yooya feebar boobu moo leen fi jëlee nga xam ne su dematoon feebar boobu mën na ko fay jëlee muy guerre 14-18 noonu la demee ca guerre ba yàlla dogal mu jóge fa ànd ak bakkanam ànd ak tawfeex yàlla suñu borom musal ko boole ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ànd la bi mu desee ci guerre bi itam bi muy ñibbi si guerre ba am na fa juróomi at yoo xam ne maanaam foofee la ko nekk bi muy ñibbi si it bi ñu wàccee ci saxaar gi njaareem lañu wàcc bi ñu wàccee njaareem itam fekk nañ fa borom daaru ndax daa fekk borom daaru Cheikhul Khadim da kaa woolu woon mu ne woon foofu boo ñëwee borom daaru daal leen di yóbbu ci Cheikhul Khadim bañ demee ci Cheikhul Khadim wax nañ ne Cheikhul Khadim da leen a jox aw ñam nee na ñam woo mu leen jox de Cheikhul Khadim da leen wax ne leen maanaam lépp loo xam ne lekkeen ngeen ko loo xam ne lu ngeen wër te lekk la wala lu ngeen defal lu ngeen wër te defal lu mel noonu ñam bi nii dana laabal loola nee nañ bi ñu ko lekkee yëg nañ am nañ ay fan yu bari yoo xam ne maanaam dañ doon yëngal du géex rek lañ doon def ci ñam boobu nga xam ne mooy Cheikhul Khadim joxoon nee na bi ñu noppee Cheikhul Khadim bàyyiwu leen noonu mu ngi dem waaye da leen a wax kàddu yoo xam ne yu am solo la Sëñ Balla Gaye Mbaraka nee na ñetti kàddu yooyu nga xam ne mooy Cheikhul Khadim wax nee na yëg naa ne yaaree de maa ngi ñëpp a ko bokk waaye benn ba de moom jàpp naa man rek maa ko tax a jóg waaw gét naa ci dama leen wax mooy dañuy wax dañ leen yéen de bi ngeen di dem bu ngeen demutoon maanaam fii kenn dootu fi jullit xanaa kon bu ngeen jullee te ku jullit am ngeen ca tiyaaba loolu ay Cheikhul Khadim wax yéen de bu ngeen demutoon maanaam kenn du julleeti fii xanaa kon bi ngeen demee ba ñëw ku jullit am ngeen ca tiyaaba muy benn ñaare mu ne leen yéen day jéggal nañ leen ku bëgg a gis ku bëgg a dem aljana te faatu woon na leen xool muy ñaar nee na ñetteel ba ne mooy yéen dañ leen ba ngeen dem de ku ne dana waxoon ne leen maanaam da ngeen di deewi rek te léegi ku ne mën na ko defe kër baayam nekk ni ñu ko waxee woon nee na mu ne leen nee na booba moom xam naa ne man rek maa ko moom damay wax boobu nga koo xam ne ko maanaam bu ngeen demee daal da ngeen di deewi rek waaw nee na bi nga xam ne loolu am na yàlla dogal mu daal di ñëwaat suñu mag bi daal leen di yeewi bi mu ñëwee mu wéy nekk ci borom daaru di ko diglu ci la ko borom daaru daal di jox Mbaraka gii ñu nekk muy ab dëkkam muy dëkk boppam boo xam ne moom la ko rafaatale jox ko mu nekk fi yor fi ay donga di jàngale alxuraan di fi yar ak njabootam di leen yar ci yarub diine di leen yar itam ci yarub lislaam saa su masaan a xëy jóge fi Mbaraka day dem daaru Muxti bu demee laaji ndigal diglu borom daaru daal di koy jox ndigal mu nekk ci loolu noonu la fi nekkee ba ni mu fi jógee ci 18 février 1973 laata muy faatu wax nañu ne am na benn bis boo xam ne borom daaru ci nekk li mu nekkoon fi Mbaraka xaw na tar lool ci ñàkk am ndox ndax ni ñu ko xamee woon boobu daaru Muxti amagul ndox taraay bi te yàlla dogal mu yor fii ak njaboot yor fi itam ak jur yor fi ay dong yu jàng alxuraan ñëw ci borom daaru ne ko man kat dama bëggoon a dem ba kër Sambaaram su ko defee su ma fa demee nagam fii amul am ndox ma man fa yor dong yi ak njaboot gi ak itam maanaam jur gi ne borom daaru ne ko waaw may naa la ci ndigal soo demee day maanaam daqaaru ci la siin soo demee may naa la ko nga jël ko daqaaru ci la siin mi ngi ci wet Touba Rouf ca ndeyjooru Touba Rouf ñen bi nga xam ne yàlla dogal na mu daal di ñëwaat toog ba toogee toog fa yàgg mu daal di xalaataat laata muy dem moom Sëñ Balla Gaye Mbaraka daal di ñëwaat ci borom daaru daan ko man kat damaa bëgg a fab toog rek benn yoon te muñ waaw am ne ko nag damaa bëgg a toog te muñ borom daaru daan ko waaw ne ko ndoxam daaru day ñëw na ba noppi te xanaa xamoon ne fi ne li fi matt di bari maanaam dañ toll jamono yoo xam ne ndox a fi gën a bari waaw li fi matt di bari dañ toll jamono yoo xam ne ndox a fi gën a bari xanaa loolu jamono jooju ci lañ toll fi mu ne ndox day fi gën a bari fi mu ne matt de boo ko bëggee yaakaar naa ni ci bëgg ci ndox ñu fi am mënoo ko am ci matt yëmu ci waaye borom daaru da kaa wax ne ko te loolu le mooy li gën ci yow loolu sax de mooy li gën ci yow mais borom daaru nee na
maanaam suñu Balla Gaye Mbaraakal nee na loolu mooy li gën ci yow boobu moom waxoon noonu maanaam nee na xaw ma woon li gën ci man waaye nagam wax na man loolu mooy li gën ci yow ma daal di ñëwaat toog Mbaraakal noonu wala nekkee Mbaraakal di fi liggéeyal borom bi tabaaraka wa taala ci alquran di jàngale alquran di yar njaboot gi di leen tarbiya boole itam di dundal njaboot gi noonu la fi nekk di liggéeyal yàlla ba ni mu faatoo yàlla doogale mu faatu itam ci février 1973 maanaam ñu bari ci njabootu gaañu baax ñi seedeel nañ ko ay seede yu rafet rawatina sëñ Modou Awa Balla sëñ Modou Awa Balla da ne man de fu mu ma féete woon moom xam naa day xala booy rek waaye du ma gis ku ma féete loolu sëñ Modou Awa Balla wax daa ne sëñ Balla Gaye mi de fu mu ma féete woon xam naa day xala booy rek waaye du ma gis kenn ku ma fa féete loolu nag di wax ju rëy rëy joo xam ne lu mat a bàyyi xel la li tax mu mat a bàyyi xel mooy njaboot gi waaye taxawaay bi waaye yitte ju kawe bi loolu nag ak jaxasoo gi mu jaxasoo nag njabootu borom Daaru Muxti maanaam jàppe gu mu leen jàppoon ab sëriñ doon ab taalibe ci seen kanam itam rawatina ni mu doonoon taalibe Daaru Muxti borom Daaru Muxti sëñ Abdou Xuddus itam noonu sëñ Abdou Xuddus borom Daaru Muxti fekk na booba ne daal di wax ne ñi nga xam ne yàlla dogal na muy seede ci moom wax ne man de baa koy xam maa ngi jàng alxuraan te booba maa ngi toll laysal birru waaw laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi nee na booba yitte ju kawe kawe laa xamante moom ndax danaa boole di jàng alquran ak di jàng xam-xam da daan dem ci fi ñuy wax si mut jaane moo ko daan tëral la jàng xam-xam nga xam ne su jàngi alquran ba noppi wëlbéeku dem ci si mut jaane tëral ko mu dégg si waat nee na loolu la daan def daanaan noo ko xamee woon day daan ne ci yitte ju kawe laa ko xam ak njulit itam laa ko xam daan ne yàlla na ko ak njulitam fay yàlla na ko ak taalibeem fay lii bokk na ci li nga xam ne moom lañu ko seedeel kooku bokk na ci li nga xam ne ko ci suñu Balla muy jàmbaar di ko xam ne dinam ku barkeel la waaye doon jàmbaar lool itam doon koo xam ne itam mën naa wax ne ay sëtam ñëpp mën nañoo xaj ci ak dundam ci man cee jànge ndax képp koo xam ne yàlla dogal na mu tënku ci lim fi bàyyi di nga xam ne doo réer benn yoon te itam lépp loo xam ne yàlla dogal na nga bëgg ko ci loo xam ne luy jagal nit ki ak dundam la lépp mën naa bañ a génn ci suñu Balla kon loolu bokk na ci li nga xam ne moom la ñu xam ci dund suñu Balla yàlla na yàlla barkeel te barkeel ñun ñëpp barkeel alxuraan. kon mbokk yi rek da ngeen Serigne Kémane Gaye ndeysaan ci lu am solo nga xam ni andi nañ ko ci kii nga xam ne moo ñuy waxtaane muy maamam di Serigne Balla Gaye nga xam ne jàppoon naa ni bu ñu yemoon fii rek dafay doy sikk ab bind ñu yóbbuloo ko waaye mbokk yi saxoo diggu seen rajo Darou Mouhty seen émission fàttaliku démb ni ma leen ko waxee woon rek wax ni borom xam-xam dañuy wax ni Serigne Kémane bu ñuy fàttaliku ñu baax ñi day mel ni dañu leen delloo si jamono kon jàpp naa ni ñi nga xam ne xam ne dégg nañ Serigne Balla Gaye ci xamuñu ko suñ xoolee njabootu Serigne Balla Gaye gi kon dinañ xam ni Serigne Balla fii rek la tegoon tànkam muy jàng ak jàngale. Serigne Cheikhouna dégg nga rek li nga xam ni moom si la Serigne Mbacke Mohamed wax ak Serigne Kémane waaye yaakaar naa dégg nga it li nga xam ni Serigne Kémane wax na ko ci 14-18 nga xam ni yaakaar naa Baye Mor Gueye rek mas na ma ko wax. ñu ma sëñ Balla bi mu jógee ci guerre ci 14-18 nee na bokkoon na ci li mu gënoon a bañ muy tubaab nee na mujjoon na sax nee na yére bu kaki sax nee na sëñ Balla daw ko nangoo kii ndax bañ tubaab mu ko bañoon yaakaar naa loolu di ñu ñëwal waaye rawat na it li nga xam ne ndonoon li nga xam ne sëriñ Balla bàyyi leen ko ndax yaakaar naa tey ku mel ni Yabal Jaañ gi nga xam ne ku fa dem xam ni bokk na ci ay sëtam di sëriñ Abdou Khoudoss Gaye mooy ma nga fa jàngale te sëriñ Thierno Gaye fa la nekkoon wax nañ li ko fa toxal rek mu sëriñ Abdou Khoudoss ba mu desuwaat fi ci Darou Mouhty kon yooyu yëpp yooyu yan jàngat gan ci defalaat li nga xam mooy ne ci waxtaan bi si Cheikhouna. ok macha allah waxtaan bi daa mel ne tënku na li ma dégg suñ Mbacke Ndiaye leeral ko suñ Kémane Gaye fàttali ko yow it nga jaaraat daal di tënku te leer na lool ci koo xam ne kuy bàyyi xel dundu suñ Balla la su ko defee nag muy waxtaan wu am solo woo xam ne mënees na koo jaamoo yàlla liggéey la ko sëriñ bi ndax Balla suñu borom tabaaraka wa taala daf ko baaxe woon mu doonoon nit koo xam ne daa boole woon yu bari yu jafe ndax li ci njëkk rek balaa ngay sori da ngay gis ay jagle yoo xam ne day feeñ man naam nga gis ko ci biir waxtaan wi man naam nga gis ko ci biti waxtaan wi ndax bu ma la waxee ne la mooy soppe borom Darou Mouhty bari borom Darou Mouhty moo ko waxal boppam ca leetar ba
nee na mooy xaritu borom Daaru Muxti te mu waxal ko boppam ne mooy muritam bu dëggal ba ne mooy doomam jamu soppal boppam ne cofeel gu sori ci biir xolam boole kook mbokkam ma suñu bayti jóg am suñu borom doon leen laa bu baax te nangul leen loolu day firndeel lu bari ci seen i jaar-jaar seenub liggéey suñu diggante borom Daaru Muxti waaye suñ Balla di ku baax koo xam ne baaxaayam donc koy mën a xam ci jaar-jaaram doon ko am wàccaay nag doon ko am wàccaay xam nga bees waxee ne diw daa am wàccaay mi ngi tàmbalee ci digganteem ak ay waajuram ak i maamam ndax am seetlu yu may def ci bi nga xamee ne Serigne Mbacke Ndiaye sëñ Kimaan ñi nga wax ne suñ Balla mi ngi fi gane jamono ci 1890 ba 1973 ci diggante bi booy seetlu 1914 la fi dem guerre boo jëlee fi mu ne 1890 ba 1914 rek 4 ans nga am ñaar fukki at ak ñeent xoolal as boobu mu amoon dañ seetlu loolu waaw te booba jamono ñooñu duñ nekk ay responsable man da ngay nekk waaw ci tawfeex jooju nga xam ne suñu borom defal na ko mu nekk ndaw loo xam ne nangu naa engagé wu te ba muy engagé wu da ngay xool la mu def de dafa nosoon daara borom Daaru Muxti suñ ci man mi ngi koy wax léegi nee na juróom-ñaari daara la woon daara ci nekk fanweeri nit fa nekkoon mu ko nosee ba yeggal mu am neneen nu mu ko tracé ci ne koo xam ne yow dong la sa baay am da ngay toog koo xam ne nga mag mbaa nga am rakk da ngay dem mbaa sa rakk dem maanaam sa mbokk noonu la ko nosee ba moom am na ay bokk moo tax moom dafa volontaire lii wane ne dafa am wàccaay da ngay ñëw ci maam Yuusuf mi woy juróom moo ko jur mooy woy juróom sa wax yi leeral lañ ko lay moo ko jur ci jëmmooy la gën a jamono waaye maam Yuusufa taxawu ko ci njàngam alxuraan ci nees daan taxawoo doomi jullit waaye la jël ko witt nag ci njàng waaw jël ko witt ba ni saa borom dogalee mu wàcc liggéey moom maam Yuusufa maam Sëñ Balla dafa dem ca tokkor ba keroog fa la yandu defe ne day bàyyi jàng ndax maam Yuusufa da ko sonaloon ci njàng te sonal googu nag du sonal tegle la ci yoon wi ñu la war a teg nit ki nga xamee ne kilifa gu nekk rek loolu ngay am fierté def ko ci sa njaboot teg leen ci yoon wañ la tegoon jàngal leen alxuraan jàngal leen xam-xam waaye yar leen yaru sariya te balaa may ñëw foofu xam naa daañu ci ñëw ci kanam incha allah Mame Balla mii may wax ni dafa bénéficié wu ci ñaar dafa am yarub sariya am yarub xaqiqa ndax ma xam naa leen daa am wàccaay bi mooy maam Yuusufa mi way juróom daf koo taxawu bi mu ko taxaw ba tax ba yaa dogal mu wàcc liggéey maam Baara Fatim Mbodj mi mbokkam bu mu ñëw ca dëj ba yoon dafa daf koo jël yóbbuwaat ko ngir nga xam ne kon am na wàccaay ci digganteem ak ay waajuram ci bokkam ñoom ñëpp fi ñu jaaroon ñu ne siiwa jaarale ko foofa ngir xam gu ñu xam ne war naa doon ëllëg kilifa war naa doon itam koo xam ne day wane aw yoon ba tax na maam Baara Fatim Mbodj ba mu demee suñ Balla nee na la mu ko njëkk a defaral mooy busaale gi nekk ci yaa ayyuha alladina amanu sbiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha laallakum tuflihun nee na da ko doon jàng yaa ayyuha alladina amanu usbiru mu ne ko Balla Gaye day da nga naan yaa ayyuha alladina amanu sbiru wa sabiru te aaya boobu mbóot nekk ci biir ndax ci Baye Mor Gueye mii laay faral di déggee muy wax ne yàlla na ko yàlla dëgëral mook ay mbokkam yëpp te bàyyi leen fi lu yàgg-yàgg day wax ne suñ Balla daraan wax ne ndekete aaya jooju la xamee ne aaya jooju moo ko yóbbu soldaar waaye moo ko yóbbu mu muritu ndax aaya jooju day wax ci laxas te laxas mooy dem soldaar mooy muritu rek benn la rek léegi nee na aaya jooju ci la xam ne nag te mbiram
fa la ko suñu borom feeñale loolu da caa nekk muy lu yéeme nga xam ne comme maam sëñ Balla daa am wàccaay ci digganteeg ay maam ak i baay ak i bokk waaye amul téeñ itam téeñ xamul ab téeñ mooy loo xam ne bu ëllëgee li nga war a yanu war ko wéyal nga doxale ko ci doxinu xam-xam téeñ ba mooy ba mu demee ba xam ne ndekete mënut a ñàkk alxuraan ak xam-xam biir kër suñ baar Fatima gi mu nekkoon boo mu demee ba yëg ne la mu soxla lépp mën na koo jot ci feneen dafa laxas dem ci kër suñ ma ñaaw sil la suñ ki man wax na ko léegi foofee la mokkale foofu laxas ko fa yóbbu mu yitteem ci kawe ak xam ne mënut a ñàkk lii loolu di lu rëy ba fa bàyyi ko itam mu ñëwee ay bokkam muy suñ baara Fatim Mbodj ak suñ ma Lamine Gueye ndax am gi ñu am suñ Tuubaa ndax am alxuraan dong doyut yarub lislaam dong doyut am na leneen loo xam ne moo gën loola suñ Tuubaa daan na ko wax bu daan topp ëlloo daan na wax ne cey doomi soxna ju bopp ëlloo ba mu yegg te xoolu ko lii da rëy na waaye am na lu ko gën a rëy wax nañ ne bu ko mag ñi daan laaj ci Mbàkke lii lu ko gën a rëy ndax doomi soxna yi xamuñu woon lu gën a rëy ci doomi soxna jàng mu ne leen xanaa bu xalima ko di bind ci Lawhul Mahfuus nga dégg kii loolee noonee la koy daan maye mooy sërbi yow ba am ngërëm léegi nag maam suñ Balla yëg ko ci ay bokkam suñ baara suñ mat laami mu ñee leen ne ñu bari dañ leen a ñee mu la xas ne day jébbalu ji keroog ba muy jébbalu ji njaareem la jëmoon sëñ Kimaan ñëw na ci suñ mag bi wax nañ ne booba nga xam ne ñëw na ba diggante Mbàkke Kajoor ak Daarul Mannaan jaar ci àll bi sëñ Kimaan tudd na ci lu bari booba xamul daa nekk sax fan lay jëm yitte rek moo ko màng muy dem rek yoon yi mu jaar xamu ko waaye nag te mu jël aw yoon rek te yoon woo ma nga jëm Mbàkke Kajoor mu dem ba yàgg mu sonn lool ak naaj bi tàng jër mu daal di dallu ci ron keroog sump far fa nelaw ba mu yeewoo yem ci jenn waay daan koy nuyu mu fay ko mu laaj ko lan moo dox suñu digganteeg njaarim jëmu jooju laaj ko foo bàyyi ko mu ne ko xanaa jëmooy gay nee na mu ne ko lu toll ne li nga dox moom moo la def maanaam yaa ngi doon xaajal wax nañu ne boobee la gis borom Daaru Muxti mu laaj ko lu doon say tànk mu ne ko ca ku baax ka laa jëm ca njaarim waaye damaa bëgg foofu yem ci yow rek wax nañ ne borom Daaru Muxti ne ko ku baax ki nun nii la la booleel lii moo sabab ak jébbalam ci borom Daaru Muxti ngir nga xam ne daa am ay wàccaay ci wet yu bari waaye amul teeñ bi wax naa ko ci diggante nañu ko jàngale yar ko yarub zahir waaye mu am jaayante gu mu doon def ci njàngum xam-xamam ndax xam nga ne sëñ Kimaan boros na ko léegi bi muy jàng xam-xam boobu da ko fekk ci biir tërbiya gi muy def bu xëyee ci daari borom Daaru Muxti ci daari tërbiya yi ba ngoon jot ba guddi ci guddi gi ci lay topp guddi gi 4 kilomètres lay dox dem ci jëmm ji ñuy wax sëñ mu jaane mu tëral ko mu wàññee ko waat xam ne 4 kilomètres lay dox dem 4 kilomètres lay dox wàññeeku booba itam wax nañu ne bëggul tërbiya yàqal ko njàngam xam-xamam bëggul njàngam xam-xamam yàqal ko tërbiya mu far leen boole loolu ak jaayante la ak xam la muy wut mooy lan ngir xam ne su ko amee itam am na nu mu ci war a doxee ba yàlla dogalee mu am ko itam ni ko sëñ Kimaan waxee ba mu demee ba ñëw Mbaraakan gii nu toog di dëkkam fii la toog wóyal fii la mu wuti ji woon ci njàngum alxuraan ak njàngum xam-xam ak yar njaboot gi ak ngërëm li mu jëlee ci borom Daaru Muxti fii ci Mbaraakan su ko defee nag xam naa duñ mën a sori ci waxtaan wi waaw xam naa nag ki ko njëkk a wuutu mooy sëñ Cheikh Gaye Mbaraakan yaakaar naa ne moo ko njëkk a wuutu ginnaaw ba sëñ Thierno Gaye wuutu na ko fi sëñ Thierno Gaye ko njëkk a wuutu sëñ Cheikh daa wàcc liggéey
ginnaaw ba sëñ Cerno moo ko wuutu sëñ Cerno def njàmbaar gu rëy yàlla dogal itam mu wuutu ko ci doxalinam wa mu nekkoon doon jàngale ka yare ak jiite njaboot gi loolu moom yaakaar naa ne duñ la ci wax lu bari am na ci loo xam ne dund ko xëy na waaw ginnaaw bi itam sëñ Abdul Xuddoos mi doom moo fi nekk mooy xalifa bi nga xam ne mooy actuel xalifa nii nii noo ngi koy ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd lool te yeggale liggéey bi sore sori te ànd koog ay rakam yëpp ak njabootu suñu baal ak yëpp muy doom yeeg sët yi. jërëjëf Serigne Cheikhouna suñu kàddu yi am solo yi wax dëgg yàlla Cheikhouna Nourou Darayni yaakaar naa it taxaw seetlu bi ñu ci def it am na solo ci ki nga xam ni moom mooy Serigne Balla Gaye ni nga ko waxee rek ci moom it ci digganteem ak maam Thierno Ibrahima Fati waaye ni nga ko waxee woon rek ci nga xam ni aaye boobu mu toll nga xam ni wax nga ni moo tax mu xam ni dana laxas muy dana muritu ji ak soldaar bi waaye dafa mel ni kenn mënut a boole muritu ak soldaar bi te ni nga ko waxee rek te mënoo ànd ak muñ kon dafa mel ni aaye boobu it dafay fekk si waat aaye muñ bi xam ni ak aaye bii nga xam dafa mel ni ñaari aaye yooyu yëpp dikkal ko kenn ku ne xam na ni sëriñ bi aaye bu ci nekk rek sukkandiku na ca bay tey ji li mu am yite ji ko moo ko may kon dañuy ñaan rek suñu borom defal ko tawfeex ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Mouhamed gannaaw bi nga xam ne mbokk yi wax nañ ko yaakaar naa ni ñi nga xam ne xañ ne ñu ngi ci biir di ànd ak ñun it koo xam ne jaar nga it ci 88 628 03 16 sëñ daay rek mën nga ko bàyyi mu ànd ak ñun ci ziar baax mboolem njabootu Sëriñ Balla gi xam naa sëñ Mouhamed yaakaar naa ni mboolem njabootu Sëriñ Balla gi ba tàmbali Sëriñ Abdul Xudoos ba ci ki nga xam mooy Sëriñ Mor Gaye ba ci sët yi muy sët yu góor yi ak jigéen ñi ku ñëw rek xam ni mu ko waxee ni ko sëriñ bi waxee rek mooy sëñ Balla amoon na ni yitte ji kawe ci digganteem ak Cheikh Ibrahima Fati waaye njaboot gi it am na yitte ji kawe ci sëriñ Balla kon nan ngeen di waajale bis bi nga xam ne ak woote bu rëy bi nga xam ni woote ngeen ko ci bisu sëriñ Balla bi sëñ Mouhamed. waaw kay jërëjëf Cheikh Mahmadan Diop waaye jërëjëf Serigne Cheikhouna Gaye Nourou Darayni waaye jërëjëf sëñ Kiimaan jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci biir réew mi ak bitim réew mu mel ne bis bi ni nu ko waajale dañ koy waajale ci ndigalul borom Daarul Muxti waaye ci ndigalul xalifab sëriñ Balla Gaye comme ni ko sëñ Cheikhouna waxe Hizbut Tarqiyyah Daarayni Maram HTDNM TV xam-xam buy gën di ball di law ba faw